bismillah. yóbbalub jeeg bi aye tey. soxna si yow mii aye tey danaa la jox yóbbalu tey te muy lu baax ci néegu sëy. del wut ngërëm ci néegu sëy. jógal ca teel jàpp julli nuyul sa ñooñ yootu baleel mu set bu mu fa jale. sangul ba set te def ko xay. waaxul te dem marse nga la di kaf di ree ndaxte ci la. du tee nga def ko am fulla doonal ku xet di sóor lu doy. fexeel ba foo xëyee ñu bég te buñ bégee borom bi bég. nga am ngërëm sa mbir yi jag te lii la jag di wut ci sëy. say wax di neex sa togg neex sampoo di set say bañ di weex. saa yoo xëyee wut lu ko neex kenn mënta tee borom bi fay. bul tontu kiy yàq sa der ngerum bañeel defal li war. yàllaa ngi gis wannal samer moo lay fayul fay la nga wéy. fexeel ba doon ku ñuy ñeme guddeeg bëccëg nañ lay xame. benn jikkoog fuñ la jëme bul soppi ku yàq sa ay. bu ngoon jotee ba waa ji ñëw looloon defit dalal di ñëw. sukkal nuyoo te dal di daw duyal ko ndox mu yiwu rëy. te bul ko gaaw di wax xabaar te lekkagul day tax mu maar. xolam lëndam mu jaaxle kaar ba mënta xañ day sooxe ay. moyul di fay sab téléphone waa ji di woote ngay xaran. xolam di jeex newul lu gën lu wax nga tontu lii du sëy. doonal ku yiw tey defu yiw del rusa def luy taxa sew. kuy nekk nii say mbir ca kaw dootu dajak luy juru xay. doonte sawaay xolub këriñ la yor du teeñ nga gis njariñ ci sab liggéey ndaxit njariñ yàlla ko yor ku jëf mu fay. di jéema dàkk ak bëggam mooy tax nga xëy làq ngërëm. ku am ngërëm jiitu ñoñam ne faax ca kaw sab coono fay. bu ko defee yooyu yépp di ci bàyyi xel. bu dee danga sawar xuloo bis boo ayee dawal xuloo. buñ la defoon lu jar xuloo wannal sa mer ba ay gi wéy. jeeg bu dafay ayey xuloo di werweri seere bulon. del yolomal ndaxit xuloo mën naa wasin musiba tey. man ngaa xuloo ba ñaan ko baat moom it mu ñëg ba may la baat. ngeen dem ba far na mantewaat message vocal yi mel ni xay. dootoo nelaw dëkkee xalaat moom it mu far dëkkee xalaat. nga koy wutaat mu lay wutaat tey leen tey moytu wépp xay. kon maa ngi xët mu delluwaat bayax danaa fi del siwaat. dafay dajeeg leneen xewaat insha allah ma teel a xëy. barakallahu. yóbbalub jeeg buy sëy ngoogu. jërë ngeen jëf. seen mbokkum donga Serigne Cheikh Sène Raaya ma dëkk Bayax.